sëriñ bi may way ni def ma yéem bi may gone ba léegi ma koy seen saa yu kàddum ki bee rek kamaal mu lay firil xam-xam rek nga xaal talal nañ loxo yi sàkku ñaan champ de course gàmmu gi fa lay am si jàkkaarloog sa jëmm ji di root si ñoo la fental woy wi rangaleen si Sëriñ Moustapha Sy yàgg fi lool te wér di jagal xol yi sa dundu am na njëriñ si mustarshidin wal mustarshidaati Sëriñ Moustapha Sy yàgg fi lool te wér di jagal xol yi sa dundu am na njëriñ si mustarshidin wal mustarshidaati doomi almaxtoom si bëgg nañ la lool si ñoo ngi sàkku ñaan si yaa ngi bégal xol yi doomi almaxtoom si bëgg nañ la lool si ñoo ngi sàkku ñaan si yaa ngi bégal xol yi Mustarshidati Mustarshidin lay sang baange wal mustarshidat sëriñ bi may way ni def ma yéem bi may gone ba léegi ma koy seen saa yu kàddum ki bee rek kamaal mu lay firil xam-xam rek nga xaal talal nañ loxo yi sàkku ñaan champ de course gàmmu gi fa lay am si jàkkaarloog sa jëmm ji di root si ñoo la fental woy wi rangaleen si Sëriñ Moustapha Sy yàgg fi lool te wér di jagal xol yi sa dundu am na njëriñ si mustarshidin wal mustarshidaati Sëriñ Moustapha Sy yàgg fi lool te wér di jagal xol yi sa dundu am na njëriñ si mustarshidin wal mustarshidaati doomi almaxtoom si bëgg nañ la lool si ñoo ngi sàkku ñaan si yaa ngi bégal xol yi doomi almaxtoom si bëgg nañ la lool si ñoo ngi sàkku ñaan si